يقول عبد الله وهو أحمده خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع السبيع المذهب الحتاب. سيدنا محمد خير الورى من غاد لي خدمته والسورى. ثم صلاة الله وسلام على الذي مني له أقلام. سيدنا صبيعنا المقدم عند الذي تزكو لديه خدمي. محمد وسيلتي وجندي عن الآدي والأذى وجندي. وآله وصحبه الأبرار في الحال والمآل بتكرار. هذا وقصدي خدمة تغر عين النبي بها كما تبر. نويت من ذا العام خدمة تزر مصفعا في كفيت معشر. خرمت من رب البرايا خدمة لمن بجاهي كفاني سلمى. أحمد على خروج من درر وكل سوء وعناء وخرر. أذكر شكرا يجر زيدا بشر ولا يجر ناوي كيدا. حمدا وشكرا لازم برورا رب الورى وزعزع خرورا. فقمت لازما لذي المخدمة مسليا بها على من خدم. مرتجيا كوني خديما أسنى وأن أفوز بالمقر الأسنى. ملتمسا من مالك أن ينفع به الذي يريد أن ينتفع. جعل الله بجاه المصطفى زلا لي بسلام يوسف. نظما مباركا يغي العذاب كما الذي كابدني عذابا. أرجوزة عابدة لله مع الكتاب والرسول الله. سميتها جالبة المراخب في عاجل كعاجل للراخب. قد انصرفت للمراد خائلا مع صفاء بايتا أو خائلا. keroog la Seyxi Bamba yónnee woolu Cheikh Ibra Fall mu dikk ànd ak mbooloo. Cheikh Modou Gueye Kollu liman Njaay roqe Ahmadou Lo Masamba Njaay mum waqi. mook sunu maam Cerno la Bamba woo handoo yi yaari Ibrahima buñ leen toppandoo. Serigne Moussa ne keroog la doon waaj bëgg a dem Gànnaari ngir dolli naawo lu xa teg la saari. tem xëy siyaar ji ko ni koy yalwaani mu yew ko yem ko naa ko ya ixwaani. njool foofu nekke mu ne daaray kaamil lampan ko naa saape ba mooy daarul kamal. njàmmee ne daa fa jotewul moom laa ne taal lonku ma say càllale yéege ma ci xaal. waxante nañ fa yum fa daa waxtaane door ko ne bul dem mukulil bii daani. toogal li yàlla def fi yow gis naa ko soo jiitu woon Cheikh Bamba duniya moom ko. Cheikh Ibra ne ko sëñ Musaa Ka toogal li yàlla def fi yow gis naa ko soo jiitu woon Cheikh Bamba duniya moom ko. ngir bi fi fekkee Bamba def nga jaamam boole ñaq ak ñàkk ka xam leeg baaxam. su dem mu doon tey ndamel fa lambaay wala tanooru gañ wana wulay lay. ma ray la kon defal la fi am xamtu di la ziar fi sama kër di bantu. te def la ngay saaka xambatul ilaahi ma di la war di jaamu xullilahi. na naari Makka ya di def Madina lay def fi yow ko la ziare musna. keroog la raa yaram wa funtu ban wa di tappu tappal dënd may na wiiw wa. mboccor nga waaye sa demaar nga ak yëf ya bis boo dundee ku bëmbul ñee dof ya. bis boo dundee bay bëmbulil bul daani réew yëpp gëm ne Bamba mooy sultaanu. li lee ko wëlbati mu del si njaareem sax ci ndigal fi ndoolu bind ak karim. wax ji lu wér la waxi Ibra Faala du wax ci njortu xam nga raw na xaala. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.